J'ai apporté mon soutien au footballeur Idrissa Gana Gueye. Parce que, gis nga Touba bi, dañoo fogg ni ñun ab mbalit lañu. Ça suñu jogé né no valeur, ñom rek am valeur, ñun amuñu valeur. Lañu xalaatoon biñu ñëw fi diñu coloniser, nañu ñëw pour civiliser ñu. Ba légui ci loolu lañ nek, ñom ñoy les droits, les nations des droits de l'homme, ñom ñom ay valeur. Tay il faut ñu imposer ñu goor jigen. So démé sen dëkk né amna ñaari jabar ñu né la ci biti. Ñom rek am valeur, ñun amuñu valeur ba kañ. Li mu def nak courage la. Ñun ñëpp sans distinction de religion, ñun ñëpp dañ ko ci wara jappalé. Ne serait-ce que parce que ñom suñuy woté droit de l'homme moy kenn ku ne ñu respecter ses convictions. Amna sañ sañ né libre pour le sama conviction duma ci bok. Sagawu len xulowul ak ñom xexul ak ñom way damay téé sam bop. Kon ñu ngi koy féliciter, diko encourager, diko apporter tout notre soutien.